ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. acca salaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte kontaante bu baax a baax yéen ñi ñuy topp ci ETDR Média mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen siyaar saa su ne comme ni ñu ko tàmm di ko defee rek di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi lamb la wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi su ko defee vidéo di wàcc en temps réel ngeen di ko mën am saa su ne mbokk yi tey ñi ngi fi xam mooy Géejawaay seet si waat ndaanaan bi nga xamante ne mi ngi fii ci biir Géejawaay muy Gora Fall muy ku nga xamante ni macha allah lépp lu mu la wax ci làmb rek bàyyi ko xel ndax boo ko xoolee di nga ko gis macha allah muy ku nga xamante ni ku yàgg ci làmb ku yàgg ci njaw nag fekk ku yàgg ci njaw di njaw ñu gis macha allah taxawaay bi nga xam ne tamit am na ko ci biir Géejawaay taxaw bi muy taxaw xale yi Géejawaay taxaw tamit bi muy taxaw yenn ci kilifa Géejawaay yi ci wàllum liggéeyam Gora Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. waa Thierno ñoo ngi lay siyaar di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la màggal di nuyu Sénégal gépp di ñuy suma sëriñ sama yaakaar tey ëllëg muy sëriñ Cheikh Mbacke muy sëriñ Saliou. sëriñ Cheikh Mbacke bu sëriñ Saliou. waaw di ñaanal yàlla taas ñu ci barkeem. amiin yaa rabbi. di nuyu xalifaam sëriñ Xaadim. bu sëriñ Cheikh Saliou. di ko ñaanal yàlla bu doon falam. amiin bi jaay Seydina Mohamed. di sallallahu alayhi nuyu wa sallam ñëpp. di nuyu géeyaay gi ma nekk ak ñëpp Sénégal. waaw. naka réew mi. waaye sant rek. waaw sant. temps yi da nga daw plateau yi daw interview yi lan la liggéey bi moo xat nag yi ñoo bari wala lan la macha allah. waaw boo xoolee loolu nag ndeysaan liggéey bi la fan yi nag wax dëgg yàlla liggéey bi moo ñu xaw a tënk. soo yaa ma fekk sax sama place su liggéeyukaay. waaw ci wàllu liggéey bi waaw ngeen ma far force tey moom. waaw force wax la tey waaw tey gars yi ñoo lay demandé. waaw tey jii loolu bu amee il faut que ñu nit ñu ñëw. may leen tuuti rek. waaw di leen wax loo xam ni ci làmb. ku ko si toppit te bëgg naa nag waa làmb. waaw. ñuy wax ci làmb. bëgg naa nag man ak ñoom. waaw ñu toog plateau. loolu il faut que ñu def ko ñu teg plateau yi. ñuy wax làmb. maanaam chroniqueurs yi. chroniqueurs yi ñuy toog bu ñu toogee. waaw. nan def gaña. cey boobu plateau. damaa bëgg ñu def tirage. Gora Fall abo féew. et cetera Badou 100%. déggoo ma de. Bour Géwël. bilaay bu ma Lamine Seck bis ma toog ak Modou Anta. Thier bis ma toog ak ñoom. waaw xam nga ku mel ni Modou Anta. waaw daanaan la nga kenn du moom taalibe Serigne Saliou la nangul wallaay ndeysaan. xam nga ñooñu il faut nga nangul leen. waaye dama ne ku ma ci bokkal plateau ñu wax ci làmb bu ñu demee. waaw bu ñu defee tirage maa lay gagné. yaay gagné force foo ko teg da nga jàpp ne yaa gën a xam làmb wala. lu ma la wax ci làmb tekkal téere dugal sa poos. xam ne ilaa
ci combat mbay guy gi bi rek wax naa ko. waaw mbay guy gi bi. waaye tamit nee naa leen mbay guy gi booy bi heure bu ñëwee ci kawam booy bi mbay guy gi war ko faa fekk. ok daa war a xaaj bëre ba bàyyi ko jug. xaaj bëre ba bàyyi ko fa replier. waaw bu replier. waaw heure buy ñëw ci mbay guy gi bu ko songee mbay guy gi. da koy egg fu sori. da koy egg fu sori. mais kon yow loolu la booy bëre de. def naa ko ci ay live. waaw booy bi loolu la bëre de. naa ko. waaw. ni leen booy bi bisu dëggalee boppam xeex bi muy def. waaw dëggal ko combat am day teel a jeex. bu ko mbéy gi jàppee mu jeex. waaw waaye warul dëggal boppam. daa war a waaw daggalew taux bi bàyyi fa mbay guy gi. bàyyi ko waaw mbay guy gi war ko faa fekk. muy dëree ko di ñëw. mbay guy gi war ko faa fekk. ok Thier. loolu la mbay bëre moom. waaw. mais avant may xuus si làmb yi ñu ngi waaj bisu seexul xaddim bi. ñu ngi waaj màggal Touba. en tant que taalibe Serigne Touba fan nga toll ci wàccaay bi góor. waaw wàccaayu màggal gi moom am murit moom loolu rek la am ci ab liggéey. muy bisub Serigne Touba gi. ndeysaan moo fi des ci liggéey. ndax man nee naa leen yërëm naa murit waaye yërëm naa waa Touba. wallaay. ndax Tabaski ak màggal dañoo jege. dañoo jege yow Serigne Touba moo leen defal lépp taw féexi. wallaay ndeysaan. di leen ñaanal xéwal. ba pare nit ñi nañuy jàppale waa Touba ñi dëkk Touba nañ leen di jàppale. dañ leen di jàppale di leen dooleel. ndax ku ñëw dalub jàmbur. waaw war nga faa mën a def dara. waaw. ndax réew mi neexut. ndeysaan. ku ne na jàpp fii kay jàpp fee bu yàggee mu tane. ndeysaan. ñu jàppalante te defe naa murit mën na sot. dëgg la. murit mën na sot ci loolu. ñoo ngi leen di ñaanal sëñ Touba def ci poche yi dara. amiin. di ñaanal ñëpp jàmm. day xam nga li ngay wax. wax day tungoom seede te li ngay wax say goro dañ ko seede boo xam ne yow nekkoo fa sax màggal tu non maa koy wala ma bàyyi bu seede rek. baal ma seet. ak ça mais am na solo mais. góor a actuellement nii nag yi gars yi ñu ngi jënd pour dem ci pour yi ñuy jënd ci safar gi la wala yi ñuy jënd pour yóbbu màggal la wala. waaw am na ñuy jënd pour safar am na ñuy jënd pour màggal waaye ren nag yi dañoo cher. dañoo seer. waaw état ci diggante Mali ak Sénégal. ok. ndax yàpp bi fi mu toll nii jaaduwut. metti na trop ci nit ñi ndax kilo yàpp junni dafa metti. waaw metti na. kon ndax boo bëggee xëy joxe dépasse. junni wala ñaari junni. waaw bëgg sa jabar toggal la togg bu neex. togg bu neex te sénégalais daa bëgg togg bu neex. wallaay dëgg la. état jomaay yow lañ koy wax. jàppal ci diggante Mali Sénégal ba nag dugg fi. transport bi yomb dem beeg dikk bi yomb waaw trop. ok ci buuse yi. ci ñëpp ci pël yi. ci pël yi ñëpp la metti. ndeysaan. ndax buuse yi état yi war na leen a jàppale. ndax boo xoolee buuse yu bari perte nañ seen xaalis. ndeysaan. buuse yu bari am na ñoo xam ne liggéeyatuñu kon tey jii état war na mën a teg buuse yi loxo. jàppale leen xam ne ci réew mi lañ dëkk. dëgg la. loolu état na si jàpp bu baax. dugal loxoom baax a baax waaw dugal ci loxoom bu baax. góor ndax di nga màggali. ah loolu de man de dund dee. dund dem dee dem. dundu dem day dem. waaw ndax ma deewee Touba lan ma yóbbu. loolu la Xaadim Njaay waxoon démb de ba ma ko jëlee mu ne buy raam sax day dem. Xaadim Njaay dama kaa bëgg. ah sëñ Touba rek la bëgg. kenn du moom. ndax yàlla na ko yàlla defal jàmm. nee na buy raam sax day dem Touba. kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm. ndeysaan. ndax daa baax nit ku mën a sonn ci nitam. waa nit ku baax la de. nit ku baax la damay gis muy sonn ci yëfi nit. ci yëfu nit. kon maa ngi koy ñaanal yàlla suturaal ko yàlla may ko wér. amiin yaa rabbi. di nuyu sama papa Père Diaw. waaw Père Diaw. taalibe sëñ Babacar bi. ndeysaan. ku gore ki. bëgg géejawaay. ba mu jeex tàkk Père Diaw. ndeysaan. maa lay ñaanal yàlla suturaal la. ndeysaan. ku baax. man kooku dama kaa bëgg. moom mooy sama papa. ndeysaan. Père Diaw waaw. ba nga ko jar a bëgg. mais bu jógee ci loolu nag ñëw ci làmb. actuellement ni làmb fi mu toll ndax nga gisee làmb fi mu toll saison bi léegi muy xëccu léegi mu tëj. mais noo gisee combat yi fi jot a jàll ak yi nga xam te ñu ngi suñu kanam. waaw comme combat yi fi jot a jàll. combat yu neex la. waaw. ndax li may wax waa Alburaax ak. ñoom jàmbaar. Gaston production vraiment. Njaay production waaw ñoo ngi góorgóorlu ci làmb ñoo ngi doxal làmb. ñoo ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla suturaal leen. ba lu ñuy mëbët ci làmb yàlla defal leen ko. ndeysaan. waaw ok dimanche ñi ngi jëm ci combat bu am solo muy combat des espoirs. mu dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Tapha Mbeur. ndax nga gisee ñaari xale yi c'est état de forme bi nga xam te ne bi yor nañ ko pour l'instant. bala maa ñëw ci Tapha Mbeur. waaw damaa bëgg a dugg si Jinne mu Ndaw. si Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor. ak Siteu bu Ngor. est-ce que xam nga ni Siteu bu Ngor bi mu dalee bëre ba tey moo ngi doog am combat. dégguma la Gora Fall. dama li la Siteu bi mu dalee bëree bu Ngor moo ngi doog am combat. ñi mu bëre ñëpp kon xanaa kon du combat. xam nga day bëre xale boo xam ni. ma ñëw si. Jinne mu Ndaw. waaw. Jinne mu Ndaw. amul lenn loo koy wax ci làmb. déedéet. ndax lan. su ma ko indee ci làmb ji xam nga lu ma ko yàq. waaw. bul naagu.
bul naagu. waaw ndax boo xoolee ci cadre bëri moo ëpp bëri bi. moo ëpp ndox tu bëri. moo ëpp ndox tu bëri moo gën a ñeme. ok. bu dëgg neexee ne. day jihaar day xeex. waaw xamal tey day bëre. xam dafa boole moom. waaw moom dafa ub làmb. te li mu wax dëgg la de. daa mbapat. daa mbapat moom Jinne bu Ndaw. diggante Géejawaay. waaw ba Kër Massar. waaw ba Caaro yi. dama ne la Jinne bu Ndaw ku waxal dëgg te Jinne buñ la ko tuddee rek da ngaa mënoon a bëre. ba nga nekkee ko ne Jinne la. dama ni Jinne buñ la ko tuddee. ci wàllum bëre. waaw da ngaa mënoon a bëre boo mënul bëre kenn du la tuddee. kenn du la tuddee Jinne walaay dëgg la. Papa Boy Jinne. waaw mi mu tuddee boppam. est-ce que xam ne xale boobu daa tooñ bapat. ndaanaanu bërikat la. waaw waaye lamba waxul dëgg rek lamba waxul dëgg. waaw yàlla mooy dogal. dëgg la. Jinne mu ndaw mi. daa mën a bëree. daa mën a bëree. mën na bëree. waaw mën na xeex. ñeme na. ñeme na ragalul. am na sañ-sañu biir géew. mais xool combat mag njaxas bi li mu encaissé si ay coups. te terewul bàyyiwul jaayewul. xam nga ceer nit ñi dañ naan mën nga géew xam nga li tax naan mën nga géew. waaw. ñu bari xamuñu ko. lu tax ñuy wax loolu. mën na géew mooy tey ji boo nekkee ci biir géew. waaw. ba jàppanteeg sa morom xam nga ni nga koy daanee. ok. wala mën géew. loolu mooy te mën Jinne géew bu Ndaw daa mën géew. ok. ba pare su ma indiwoon Jinne bu Ndaw. waaw. dama naan ko bul naagu. bul naagu. bu naaguwul rek nu ko neex la koy daanee. waaw. kon yow su ma la déggee da nga jàpp ne yow Jinne bu Ndaw moo mën Siteu bu Ngor. moo ko ëpp doole. moo ko ëpp doole. waaw ndax moo ko ëpp contact. est-ce que moo ko dàq bëre. te su ma doon Jinne bu Ndaw dama koy virer ba pare doo kaa daan. viré ko parce que ko daan. maa la wax lii ndax Siteu boo xoolee premier coffre day gaaw a sonn moom Siteu. premier suuful bi balaa muy génn. non day gaaw a sonn moom ci làmb. ok xam nga bu ñuy wax làmb na ñuy wax. waaw bañ a far. ndax faruma si ñoom ñaar ñëpp. ok waaye damay wax te yàlla tax. Siteu bu Ngor daa gaaw a sonn ci biir géew. mais Siteu bu Ngor dama gis dafa amaat beneen changement ci yaram moom. masse bi mi ngi commencé di jël tuuti poids. d'accord naa loolu mi ngi miskil léegi. Thierre d'accord naa ni jël la masse. waaw waaye bu combat bi yàggee. bu yàggee day julli. day sonn daanul bopp. day bàyyeeku lii damaa xam xolo kii dafa am kii day contact. waaw. waaw day contact mooy moom dooley mbër. day contact dama ni la Jinne mu Ndaw amul lenn lu mu war a bëri lu dul combat bi duré. combat à l'usure. waaw loolu la war a bëree ci combat bii. ok mooy nga war a avantage vidé ba mu jeex tàkk daan ko. ndax ñoom ñaar niñ face à face war nañ ko indi ci biir lamb ji bëree ko. non Jinne mu Ndaw du bëree noonu. du bëree noonu. déedéet Jinne mu Ndaw boo xoolee day bëree action ci biir action. action sur action. ba pare lu ko leerul du ko bëree. ok. te heure bu jàppee ngemb day def effet. bu jàppee day def effet. day def effet Ok. ndax gis naa booy kii Siteu bu Ngor. waaw ndaanaan la mën na bëree. waaw. bërekat la waaye super ndaanaan dafa am. super ndaanaan dafa am. waaw kon ndax Jinne boo super xoolee ndaanaan Jinne mu Ndaw bu dëgg neexee ñu wax ko man si li ma jàpp. waaw moo ëpp doole si li ma jàpp moo ëpp contact si li ma jàpp mooy favori. mooy favori. waaw loolu de am nga ci droit moom. kon daal kon daal ñaar waaw ñëwal. Siteu bu Ngor. waaw su ma ko indi woon dama naan ko teel a dajeeg moom. teel a daje ak moom. waaw na teel a dajeeg moom Thier. ah bilaay bu combat bi yàggee day buy daanu sax dañ koy. bu combat bi diiree. dama ni la bu combat bi diiree bu ko entraîneur am dee jël si du mën a taxaw. moom Siteu bu Ngor. maa la wax lii. hee. Jinne bu Ndaw doole daanu ko. waaw. yii ñuy def nii daanu ko. Jinne bu Ndaw xam ne lu koy daan. waaw contact bu doy sëkk. contact ba os. contact ba os ëpp ko doole sàcc ko doole nag wax ma la benn yoon. il faut Ah. que sàcc ko doole ñaari yoon. doo kaa daan am condition physique bu doy Physique. sëkk. bu doy sëkk ba nga xam ne mën ngaa bëri moom junni yoon te doo ko daan te doo sonn. doo sonn. man Ok. daal ma indi woon Siteu bu Ngor dama naan ko combat bii. Hmm. li nga ci am leen la kese la. teel a la dajeeg moom. bul Combat teel a dajeeg rapproché. moom. waaw na teel a dajeeg moom. teel a daje ak moom mu teel taxalu ko. waaw ndax boo xoolee Siteu bu Ngor mënul xeex. ah. xeexam baaxut. ok. te kee ragalut. ragalul. kon booy bëree ku ragalut. koo xam ne physiquement dafa am physique. kon teel a la dajeeg moom. teel a man ci daje li ma moom. jàpp. ok ndax bu teel ta dajeeg moom bu combat bi duré dina métti ci moom. dina métti ci moom. wala dina naani ndox. dina naa ni dox. waaw. am na solo mais Niang bu Ndaw jóge ci ñaari défaite contre Ama Neex contre Zarko mu perte ko te Niang bu Ndaw bokk ci relève yi nga xam ne biir géejawaay ëllëg dañoo war a bokk ci ñuy teel lamb ëllëg géejawaay mu perte ñaari combat yooyu am lu commencé wàññeeku ci moom mu tourné dem jël ki nga xam mooy Tapha Mbeur combat boobu noo ko gisee. waaw Niang bu Ndaw nekk grand champion. waaw. waaye xam nga champion Niang bu Ndaw lu ko yàq. ah. boo koy wax ay mbër. waaw. sa jur ma wax leen ko. dafa bëree
ak gone bawol gi. Buur Siin bu bawol waaw. ma toog ak booy sama ko ñeen li mu bëree baaxul. booy bari mere ma. ñu mere la ci. waaw. ok ni ma foo ko teg man leen baaxul li mu bëree Buur Siin bu ko bëree naanaan daanu. am na loo xam ni Niang bu Ndaw il faut que mu bàyyi ko. muy lan. muy Niang bu Ndaw grand champion la. waaw waaye dafa teel a yóbbu boppam fu mu eggut. ci làmb dafa teel a yëg succès. waaw yëg succès. waaw mbër du yëg succès. ok. bu yëg succès doon am Sa Thiès yëg succès. wallaay le roi des arènes. wallaay boo ko fekkee fii barki dem bi ni atelier du temps boo fekkee boo ne kii mooy Sa Thiès. wallaay taxaw di foog xale yi. di foog xale yi di foog nit ñi. waaye da ngay romb ku mel ni moom Niang bu Ndaw yëg succès déedéet. Niang bu Ndaw loolu yàq làmb. kaala gi ci ndigg la war a njëkkee foo xam ne eggu fa. ok mbër yi na des. te li ma lay waxaat. waaw. Niang bu Ndaw bu làmb ji jeexee il faut que muy contact bu bari. contact bu bari. waaw mais pourtant nag contact mi ngi ci moom ndax combat bi mu taxawee dafa génn Géejawaay génn Dakar. dama te ba Kayar logé wu fa nekk fa ak ñoom. dama jëm waaw. contact. waaw ak physique bokkuñu. ak physique bokkul. te Niang bu Ndaw heure boo xoolee bu làmbam jeexee boo xoolee bu côté waa ji day sonn. day sonn waaw. loolu jaaxal na ma. ok loolu da kaa war a liggéey bu nekkee daa am problème cardiaque wala dara na ko liggéey yi. ok. il faut que mu liggéey ko. defar ko ñuy wax dëgg te yàlla tax. dëgg la Géejawaay lan dëkk. su ma sañoon mu daan ñëpp. waaw. ndax fu ma romb dina ma tàllal loxol ñu waaw. waaye il faut que ñu wax leen dëgg. waaw ñu leen bëggee dimbali. mënut a ñàkk. Niang bu Ndaw su ma koy ni woon. waaw. dama naan ko li mbay guy gi bëree boo ko bëree day daanu te fëlëg nar a bëree. ay du li ma mbay ragal guy gi bëre. loolu la nar a bëree de prix mun na la dem ci kaw Tapha xam Mbeur. nga mbay guy gi la ni tey jii dama am fit. waaw. damay xeex si. Niang bu Ndaw digalu ma ko loolu. lamb du am fit sax lamb naxante la. déggoo ma Niang bu Ndaw digalu ma ko loolu. ku ko digal loolu yaa ngi koy nax. ku ko dëggal mu ñëw indi fugu bi. billaahi wallaahi bu indee fugu def kaat appi. maa la wax lii. bu indee fugu def 4 appuis. ndax Tapha Mbeur bëriwul lenn lu dul yër xeex ak moom yër xeex ak moom. yër xeex ak moom am na lu muy dawee songu day rëpp. day rëpp. kon tey jii su ma indi woon Niang bu Ndaw dama naan ko yaay xale. waaw. combat bi du combat bu yàgg damay jar na ma bëreeg yow deuxième round. deuxième round. waaw allez-y. jaral na ma ko. ndax damay téye sama bopp. cadre la xaar la nga ñëw ndax Tapha Mbeur. waaw. combat bi boo xoolee physiquement pare na. waaw pare na. liggéey na. xam na li mu bëgg. ndax ay moromam. ñoo nekk passé di ko toj. waaw ñoom di ñoom daan. Waalo. te mu mag leen fuuf. ñoom Talfa. kon tey jii xale yi macha allah Petit Lo. tey jii day bëgg a ñëw indi. beneen Tapha Mbeur. day bëgg a ñëw pour confirmer. waaw wan ne moom bokk na ci course bi. léegi nag Niang bu Ndaw li mu war a bëree ferme gardam xaar ko ba mu ñëw. waaw. mu dajeeg moom. perma garde gi taxaw xaar Tapha Mbeur mu ñëw. Mouhamed laa la giñal li bu bëree nii damay duma si tey Tapha Mbeur. wala damay gaañ Tapha Mbeur. waa Guèye yaay duñ reer kon. maa la wax lii de. maa la wax lii ndax am na lu muy dawee songu Tapha Mbeur day rëpp. day rëpp. ndax boo xoolee dal na ko ci diggante moom Buur Siin te gars yi bàyyiwuñ ci xel. bàyyiwuñ ci xel waaw waaw. song bu bon la song foofu. Buur Siin moom suivre làmb ji waaye kon leneen mën na xew. leneen mën na faa xew. ok mais combat bi ndax seenu nga ci xeex. xeex bi day am. mën na ci am. waaw day am. ndax Tapha Mbeur bu xeexu toog Niang bu Ndaw lu. waaw du mënul daal Niang bu Ndaw. buntu bi mu bëgg du ko am. waaw buntu bu mu bëgg il faut que mu taw dajeeg ne Niang bu Ndaw dugal ko coup ba pare ba Niang bu Ndaw pare mu doog kaa daan. kon lamb ji xeex moo koy tijji. non force la ndax boo xoolee Tapha Mbeur ba ar bu ne pire daa war a taxaw moom Tapha Mbeur. moom Tapha Mbeur. waaw xaar Niang bu Ndaw te heure buy ñëw ci Niang bu Ndaw daa war a dóor Niang bu Ndaw coup ba pare doog egsi ci Niang bu Ndaw. da ko war a dóor ku soo egg si moom. waaw ndax Niang bu Ndaw xeex bi baaxut te loxo yi daa yeex. loxo yi daa yeex. te est-ce que xam ngeen ni Niang bu Ndaw bëre bi muy bëre ci yoon combat bi bëre bi daa war a gaaw ci moom. combat bu gaaw la war a bëre. waaw xam nga li tax. waaw. fu loxoom tegee ci kaw. waa ji bu ko dóoree perkil mu gaañu. nga la waxee lii de maay wax ak yow te li ma lay wax ginnaaw suba la yàgg. góor a maaraka say wax góor a. dama leen li ma lay wax ginnaaw suba la yàggul Niang bu Ndaw bëre bi daa war rapide. combat rapproché la war a bëre. dama li tax waaw. Tapha Mbeur dafa soxor. waaw xoolal ba muy bëre li si njaago. te Tapha Mbeur mu ko koree da ko pompé ñaari kuréel mu wàcc. wàcc gis nii Tapha Mbeur du may Niang bu Ndaw wet. du ko xam nga nii moom may la wet xajal la nga dugg pour mu defal la colol. waaw yokku la. waaw. gëw ma combat bi mu def ko combat bi day xeex ak Niang bu Ndaw
xeex ak Niang bu Ndaw. waaw ndax daa bëgg Niang bu Ndaw ñëw bu ñëwee mu kor ko dur ko hypercule gaañ Niang bu Ndaw ba pare doo kaa daan. soo ko daan wàññi. te Niang bu Ndaw il faut que ceer. waaw loxo yi warul tag ca kaw. warul tag ci kaw loxo yi. waaw waxi nag boo koy waxit du neex a dégg. du neex a dégg. muy loxo yi warul tag ci kaw. ok. tag mooy bëre bi warul yeex ci kaw. warul yeex ci kaw. ndax loxo bi su yéexee bëre rek waa ji mën na ko fàq rek dugal ko hypercule gaañ ko te bëre bi daa war a rapide. combat rapide la war a bëre. waaw daa war a rapide action bu mu jàpp rek da ngaa war a bëre bu gaaw. ñëpp ñu ne combat bi combat bu diis ci moom la combat la bu nga xam te ne bi bu ci daanoo mën na xooli leneen. non gëm nga loolu yow wala. Niang bu Ndaw champion la. waaw. géejawaay indi na leen ndam lu ne. Niang bu Ndaw ñi ko daan ci làmb dañ kaa war a daan. waaw ama neex ak Zarko. ku daa ama neex mu daanul Boy Niang mu mag. waaw. ama neex daanul Lac Rose. daan na fi Lac Rose. te Boy Niang mu mag ku mu daan Sa Thiès. Sa Thiès. kon tey jii bu ko ama neex daanee ci làmb jaadu na. jaadu na. ku daanaat Niang bu Ndaw. Zarko. Zarko ku mu daan Ada Fass. Ada Fass Bébé Diène. Bébé Diène. Diène Kairé. kon tey jii ñi ko daan ci làmb. ah non moo Bébé Diène jotul bëri. Diène Kairé comme ñi ko daan ci làmb. da leen war a daan. da leen war a daan. dañ ko war a daan ko. waaye xam nga lu mu war a bëree. bilaay bu bëree ni maamul waaji. bilaay walaay taalaay d'accord ma. bu bëree ni maa mën. d'accord ma. xam nga lu mu war a bëree ci combat bi. waaw. yooru. xam nga boo xoolee combat bi yëpp day daw yi gars yi dañuy daw yéenu rek. yor waaw. combat bi xam nga lu ko waral. ni muy taxawee moo baaxul. taxawaay bee baaxul. taxawaay bi baaxul. waaw. Niang bu Ndaw boo xoolee avant combat bii da daan taxawaay baax ci làmb. ok. léegi taxawaayu làmb baaxul. dafa baaxul. moo tax koro bi ka Zarko yéendoo mu siggi. waaw mu jox ko bi mu sànni ko. ok jël ko palaakaat mu jaaxaan. ok. boo gisee ni mu songee ji ama neex. songo ba baaxul. waaw ama neex rocceeku rek ràcc. fàq mu ñëw. ok. moo tax ma ni la ndax xamal lu ko waral heure bu ñu koy yëndoo. day bàyyi tànkam. d'accord moo tax ma ni la combat bi daa war a teg dox heure buy ñëw. heure buy ñëw daa war a tëru waa ji. da ko war a tëru. ok ndax waa ji warul fexe ba waa ji moom boppam warul féete suuf. moom Tapha Mbeur. dama ni. waaw moom boppam moom Boy Niang bu Ndaw. boppam warul féete suuf. ndax heure boppam féetee suuf dina dem ardo. waaw ndax ay coup mën na faa. waaw ndax Tapha Mbeur dafa nekk seul mbër moo xam ne daa mën kor. waaw dafa mën a kor de. kon tey jii heure buy daan moom moo tax ma la bëri bi daa war a rapide. loxo yi warul tagee ci kaw. boo déggee loxo yi warul tagee ci kaw warul taxaw Tapha Mbeur di ko kor. lu mu jàpp daa war a bëre. ci loolu. kon daal ñu xaar combat bu neex. non combat bu neex la. waaye nag Jinne mu Ndaw. waaw. combat boobu ñor na la de gëm naa ni top 5 mën na am gan ci combat boobu ñoom ñaar. si Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor. waaw ndax ku siy daan sa morom di ko daan jël bu rëy. te làmb ngan bàyyi ñaari xale yooyu xel. ñu bàyyi leen xel. te gëm naa ni xam nga li tax man la Siteu Jinne mu Ndaw. waaw moom bëggul bëreeg mag. déedéet heure boo ko xam ne samay morom laa soxla. waaw laajuma samay benn mag. samay morom laay bëreel. dëgg la xam nga làmb noonu la. làmb il faut que ñuy bëreeg suñuy morom. waaw di xool lu metti di ko jël. xool lu metti. waaw di ko jël. ok. boo gisee ñang baalo mii. ñang baalo si diggu ñànk tàng bi la jaar. wallaay làmb yu métti la bëree. daa xuus jàll. kenn jàllawu ko. mbay guy gi boo doon tëgg fii ba guddi ba ñaar fukki guddi moo nekkoon ñang baalo mën na laa daal di ko gëm. waaw. nee naa leen ñang baalo dina ko daan ba ñibbi mu doo ko xam. te du comprendre. ndax ñang baalo daa am fitu giiw dafa ne ni bëtam bii lu ci tegu mën na laa daan. ndeysaan dama ne la ñang baalo boo ko joxoon tey ji Eumeu Sène. waxuma la Eumeu Sène du ko daan. waaw waaye bala kaa Eumeu Sène a daan dina ko gaañ. ba pare. waaw te combat boobu nag bu dëgg neexee dafa jot. Eumeu Sène ñang baalo. non jot na. mais ndax teelul. non xam nga li tax mu jot. waaw dañuy waxtaan. presse. waaw ku mu daan. presse. Mourou Anta bu Thiès. ñu jox ko kan. ñu jox ko Mor Kankang. ci cadre làmb ak guy gi. ak kii. Prince. la de guerre. non guy kii. Mourou Anta. non guy gi kii. mbay guy gi waaw. ak mu kii rawante ñoo bokk génération. même génération te mbay guy gi moo ko jiitu tuuti. ok ci làmb. waaw te mbay guy gi moo ko raw.
waaw kon tey jii booy bi jot na nag ñu jox ko Eumeu Sène. jot na gars yi may ko sens. waaw. mais bu man ban moromam lay bëree la ci. daal na ay moromam. daal na magam gaa yaa ngi wax digganteem ak Thiat Daouda Fall ñi ngi wax digganteem ak Fils sa Balla ñi ngi wax digganteem ak Moussa Ndoye bu dëgg neexee waaw Fils sa Balla ama neex mooy làmb. maa ngi gis gars yi Fils sa Balla ok làmb ju neex la. dëgg la yaa ngi may dégg. nga jël mbay guy gi Petit Lo ak Thiat Daouda Fall làmb dàqu ko. combat boobu mooy combat royal Petit Royal. loolu làmb la làmb ju rëy la. combat xam nga liy wax ji. nañu bëre combat jànq yi. combat jànq yi. ama neex Fils sa Balla làmb la. loolu maa ngi gis àdduna bépp di ko affiché. loolu daa war a taxaw. dëgg la làmb ju neex la. combat bu neex la. combat bu neex la. ok nga jël xale bi nag ñu may ko sens. jol na nag. xale bi ñang baalo. ñang baalo jol na nag. yéeg na fi ay xam nga dañoo may xale yëpp sens. waaw nan ko may sens. ndax bu nekkoon maye sens ak maye sens Eumeu Sène ku ma doon a bëreel pourtant dem nañ ba mu mag kii war a taxaw. moom Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 mu bàyyi fi Alioune Seye 2 may Ada Fass sens. ok aman pourtant Alioune Seye 2 ak ñang baalo lamb dàqu ko. waaw boobu tamit gars yi ñu ngi koy coode. lamb ju neex la. mais Alioune Seye 2 nee na xale bi ñëw moo ko jël. ay kay ñang baalo comme ñi moom amut ñang baalo boo ko joxoon bâtiment sax mu bëreeg moom. ndax xam naa ñang baalo. waaw jom jëf fu la jël ak fit bi. am na fit. am na jom mën na ñeme na. te mbër boo amee ñaar yii mën ngaa ub làmb. mën nga ub làmb. maa la wax lii. ndeysaan. nee ma la nag lan. lan la déglu li ma lay wax. waaw ñaari mbër bu ko am. bëre bi sax bu mu bari. waaw waaye amal fit mën a xeex. amal fit mën a xeex. loo am ci bëri doy na. loo am ci bëri doy na. waaw ndeysaan loolu la moom lu. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman